sama telepon bi bu ko yàqew du songo da leen may doole da leen may doole so ah kuy doole bay gaay dafa sànni bakal gis ngeen waaw gis ngeen mbokk yi la ilaha illallah gis ngeen noonu ñi ci ginnaaw nee ñi ci ginnaaw nañ bàyyi daw police ñuy continuer di sànni lacrymogène yi ana suwaaji ki doon wax Sonko ba tey gars yi ngi continuer di sànni ay lacrymogène gis ngeen mbooloo mi noonu boobu foo la bal foo la yaa ngi foon vinaigre ah waaw vinaigre gis ngeen noonu gis ngeen lii lu mel ni moo ngi soog am Touba c'est la première fois ñu yëngal de journaliste benn ngi ni waaw yaa ngi yëngal direct YouTube waaw mbokk yaa ngi nii waaw la patriote waaw dëgg la mboolem patriote yi te lu mel nii moo ngi soog am Touba c'est la première fois kon kilifa yi war a ñëw génn wax ndaxte ndaw ñaa ngi jaayante police yi gis ngeen mbooloo mi noonu ci ginnaaw yéen a ngi gis noonu mbooloo mi ci ginnaaw noonu mboolem sa waay xeer nga gàddu de looy wax mbokki internet yi billaay pare rek waaw li ko bëgg di jaay sa bakkan waaw dëgg la waaw Sonko président waaw képp wala waaw gis ngeen gars yi ñooy gàddu ay përbe fi mu toll nii nee naa leen fi mu toll nii mbooleem nit ñi dañoo mer sonn xool borom moto bi ba léegi ñu ngi continuer di dóor ay grenade lacrymogène amul discret defal ma fi tuuti rek ba léegi waaw ba léegi mbokk yaa ngi noonu gis ngeen police yaa ngi continué dóor ay grenade lacrymogène police yaa ngi continué dóor grenade lacrymogène gis ngeen ñi ngi tàbbal kër jàmbur ñi ngi tàbbal fii ay grenade lacrymogène li xamal ma sam ci dëkk bi waaw gis ngeen tàkk-tàkk yi nii mu mel ni Touba fi mu toll nii mi ngi bëgg xar ñaar bay boo rek ñu daal di woote président Macky Sall mu génn Ibou Ndaf waaw looy wax mbokki internet yow looy wax mbokki internet yi waaw dëgg la ba léegi police yaa ngi dóor police yaa ngi kon ne dóor grenade lacrymogène waaw taalaat ci kanam gis ngeen ñu waajoon taal ci kanam gis ngeen tàkk-tàkk yi gis ngeen saxaar gis ngeen mbooloo mi lii nag mi ngi xew fi nga xamante ne ni moom mooy Touba gis ngeen tàkk-tàkk yi Sonko kase waaw kase waaw bu jeexee jeex na gars yi nee nañ Sonko kase lay dégg ay nit
jaana waaw saxaar saa ngi noonu waaw loo xew bëgg patriote waaw tàkk yaa ngi noonu li nag ku ne xam na ni lu mel ni mi ngi soog am Touba c'est la première fois ñuy gis lu mel ni Touba li ko waral nag Ibou Ndafa rek moo def lu mel nii moom mooy Macky Sall Ibou Ndafa li nga def ñaaw na lool kon Ibou Ndafa lim def dafa ñaaw Ibou Ndafa li mu def doomi araam la Ibou Ndafa lim def dafa ñaaw waaw gaa yaa ngi nii di taal pneu entrée Mbacké à Touba gis ngeen noonu entrée Mbacké Touba gis ngeen mboolem population baa ngi noonu mboolem ñi nga xamante ne nii ñi ngi dóor ba tey policiers yaa ngi continuer dóor ay lacrymogène policiers yi ñi ngi dóor jamono ji nag ñun dañoo xaw a tiit ndaxte fi ñu taxaw rek wóorul dara waaw mais jamono ji ñu toll policiers yi pneu jàmbur yi dana jeex gis ngeen pneu yi ñu ngi ñëw lépp rek ngir mu selme jaral lii mais lii c'est la première fois ñu gis lu mel ni Touba xam ngeen ni lii neexul fi mu taxa neexul keneen gis ngeen mbooloo mi noonu ci ginnaaw ñu téye leen foofu waaye lii c'est première fois moo am fi nga xamante ne nii moom mooy Touba neexul kilifa yi nag li ko waral du kenn ku dul Ibou Ndafa gis ngeen noonu tàkk-tàkk yi gis ngeen policiers yi ñu ngi nele maanaam saxaar si dem na ba bari ba jaaxal leen nag oh lii ñaaw na lii kay wax na la ñaaw waaye Ibou Ndafa li mu def dafa ñaaw Ibou li mu def ñaaw na gis ngeen policiers yi noonu gis ngeen mbooleem ñi nga xamante ne ñoo bàyyi ko Touba ak fépp gis ngeen mbooloo mi noonu ci ginnaaw yeneen gis mbooloo mi noonu kenn mënta dem kenn mënta dikk li ko waral ginnaaw bi Ibou Ndafa yëgee lii la yabal mbooleem takk der yi ñu taxaw mais nag li ndaw ñu bëgg mooy jaayante def mobilisation dem fippu dem fekk fa policiers yi jëlee leen fa daal di dugg Mbàkke loolu rek la seen yi bëgg moo tax gis ngeen noonu ñu nekk foofu gis ngeen mbooloo mi nekk suñu ginnaaw moo ëpp lool waaye ñun jamono yi ñu taxawee fii nag risque rek la ñu taxawee fii gis ngeen mbooloo mi ñoo ngi noonu di dem ñoo ngi gën a yokk ñu ngi sànni ay xeer ñoo ngi gën a yokk gis ngeen mbooloo mi. nañ wax ci lii dëkk baa ngi tàkk nañ wax ci lii Ibou Ndafa lii lan la yaa dama la ilaha illallah réew maa ngi tàkk lépp ngir Ibou Ndafa menn nit kenn nit rek moo waral lii muy Ousmane Sonko Macky Sall defe naa lii war na laa jaaxal mboolem ndaw ñi nag grenade lacrymogène la ñuy daw waaw mbokk yaa ngi nii gis ngeen mbooloo mi noonu c'est la première fois lu mel ni am Touba c'est la première fois lu mel ni am Touba gis ngeen ni nga xamante lii lan la pour lan la daa baax vinaigre bi daa baax waaw mbooloo maa ngi incité pour dem day jeex li ñu yor ci lacrymogène dana jeex xeer yi xanaa xeer yi waaw mën nañoo ñëw ba jege xeer yi nañ ko téye xeer yi nañ ko téye kase waaw kase Sonko kase waaw gis ngeen ba tey gaa yaa ngi noonu di kon ne ay lacrymogène waaw sawaay xeer yi loo ci nar gis ngeen sawaa ji barki Serigne Touba non tey réew mi la ilaha illallah door nañ beneen wala boobu bal perdu la
bal perdu la luñ bëgg a taal station bi bu leen jafal station bi saay xeer bi loo ci nar nañ ko jafal mbraak nañ ko jafal nañ ko jafal lay dégg nañ ko jafal gars yi nee na nañ ko jafal kon waaw ba tey policier yaa ngi sànni ay grenade lacrymogène la ilaha illallah de leen sóoraale ñu si kanam ñuy sànni bal perdu grenade lacrymogène ay ñëw ba tey gaa yi ngi door grenade lacrymogène non du fi dal ñi moo ñëw door bal no bal da ko ñime am fi door ki naan bal la ilaha illallah Mbàkke Touba mu mel ni policiers yi ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw nii ngeen leen gis na le ci entrée bi ñoom policiers yi mbooleem ndaw yi nga xamante ne ñoo bëgg a dugg Mbàkke mu mel ni jamono ji mbutin bi Ousmane Sonko di def moo tax rek ñu daal di baare mbedd yëpp pour nga mën a jaar dugg Mbàkke policiers yi nag jamono ji ñoo ngi sànni ay lacrymogène ak lépp loo xamante ne rek mën na bañ a tax ñu dugg ndaw ñaa ngi ni ci dëli bi di sànni ay pono mbooleem fépp foo xamante ne rek waaye mën na faa jaar dugg si rek ñoom bañ nañ ko gis ngeen noonu ñu ngi sànni ay xeer di téye mbooleem ñi nga xamante waaw policiers yaa ngi waaj a tiré lacrymogène grenade lacrymogène waaw nee nañ gis noonu ndaw ñi nag nee nañ ko ñoo tiré bi seen affaire yi garaaw na de seen lacrymogène grenade lacrymogène moo ni ñëw waaw grenade lacrymogène yaa ngi noonu di tàgg ñoo ngi tiré ay grenade lacrymogène ngeen de ñu ngi noonu di bëgg bari yoon gis ngeen policiers yaa ngi ne taxaw seen yi ñëw leen gis ngeen de waaw gis ngeen gaa yi noonu di sànni policiers yi nag seen grenade lacrymogène xool waaj daan na ndeysaan daa daanu yee sa yéene la nañ taal fii ñii sànni ñii sànni ñii yor xeer nañ ko tee tee leen seen xeer xeer nañ ko tee nañ tee xeer nañ ko tee delloo leen i da ngay kàjj da ngay jëlal élan kàjj ko xoolal grenade yi lu mel ni moo ko man bu ñëwee ba kii nga delloo ko waaw na bi ñëw na ñëw waaw na ñëw ma jàll gis ngeen waa gis ngeen na mbokk yaa ngi noonu ña ngay retourné ña ngay retourné waaw gis ngeen gaay yi leen def ci tali avance ak doole ñi xeer nañ ko bàyyi xeer
avance ak doole ñeer xeer nañ ko bàyyi ah. na affaire bi ñëw. ndax ñu ñëw ko ba léegi yéen a wër barke Serigne Touba ah jël ma la